waaw ma ne naka la bàyyi si jàmm ana Ibou Ndafa amul benn fula président bu gën a ñàkk fula ci président yi sur terre moom la quoi amul benn estime mu sénégalais yi amul Mor doo yëkkati sa vitre bi pour quelque temps wala merci comme ça bro bi moom mooy président bi ñu gën a bañ sur la terre amul fula amul fayda comprendre yow on te confie un pays ëllëg nga liggéeyoo quoi nga topp ci ay activistes topp ci ay journalistes di tëj di intimider quoi ku mel ni Pape Alé Niang mënoon nga tëj ñëpp ba mu sax Pape Alé Niang yow bi nga soxla plateau il était l'unique journaliste qui a osé de te tendre un micro. Pape Alé Niang bokk na si ñu tax yow nga nekk président de la république mais comme yow doomi mbaam nga imbécile nga yow amuloo da ngaa fàtte démb quoi te démb gor du ko fàtte gor du fàtte démb. Donc voilà, je voulais juste vous dire merci pour les prières, merci pour le soutien que maa ngi ci jàmm dem naa wuuji naa déglu naa leen wax nañ ma lañ may wax maa ngi nii di ñibbi quoi maa ngi dem ñibbi sama kër tranquillement aw ma benn problème après nag lu xew quoi amul problème you know what I mean so man maa ngi cool quoi man aw ma problème quoi man j'ai pas de problème comprendre mais Macky Sall moom na ko leeral bés bu forcé ba man sama tànk Sénégal si alxuraan laa ko wax billaahi wal kitaabi du fanaan Sénégal 24 heures du ko def Sénégal li may wax nag nit ñi xamuñu sama plan lan la mais plan bu doy waar laa yor boo xamante ni Macky du fanaan Sénégal man su ma ñibbee Sénégal ci force donc voilà quoi maa ngi cool saa ngi sant yàlla maa ngi dellu sama kër lekk ceebu jën après tëdd nelaw reprendre ñu waxtaan ñu wax ci Sénégal parce que dañoo am droit wax ci Sénégal quoi Macky ku jàpp tëj mel ni moom baayam moom Sénégal quoi ku wax mu jàpp tëj ku wax mu jàpp tëj baayam dafa moom Sénégal moom Sénégal papaam gardien école la woon gardien école Sénégal lan la papaam defal Sénégal papaam deful dara Sénégal tekkiwul dara Sénégal moom mu bëgg gën fa papa yeneen jàmbur dafa mën a nag daan maccu do dambaloo nga bëgg ñu fonto tu vois mënu nekk c'est impossible mënu nekk quoi donc voilà pour les autres nag qui m'ont déçu xaar leen ma tudd seen tur yéen ñëpp dinaa tudd seen tur on va parler de vous parce que ay naafeq ngeen yu mag ay naafeq ngeen intérêt moo leen te am na ñu bëri ñoo xamante ne se dis cadre Pastef Pastef wala ay intérêt rek moo leen fa tee amul benn cadre Pastef fii nii Canada boo xam ne yëkkati na téléphone am woo ma ça n'existe pas amul ñi ma fi woo ñëpp assisté ma ñii ay PUR lañ bokk parti ñii ay PDS lañ bokk ñii ay yeneen parti man dama fay xeexal PDS wala parti PUR xeexalu ma leen man Pastef laa fi xeexal amul benn membre Pastef Canada boo xamante ni jóg na taxaw wala sax envoyé ma message c'est ñi ma doon wax ñii jaruñu xeexal ñoo moom dañ may rey en ce moment et bon ma rey dañ ma ñëw baax na ci yow tu vois mais qu'il sache une chose man je me suis pas combattu pour Pastef man je me suis combattu pour le Sénégal et pour les Sénégalais je me suis battu et je continue à me battre pour la démocratie de notre pays sénégalais laa ko defal mais tamit Ousmane Sonko man mooy sama xalif en politique mooy sama sëriñ en politique loolu dara du ko dindi kenn mënu ko dindi moom jusqu'à la mort damay ànd ak moom muy def loo xamante ni loolu la war a def damay ànd ak moom muy def loo xamante ni waru koo def damay ànd ak moom mais dina ma su ma gisee mu def lu mu war tax dinaa ci wax force dama koy wax ni d'accorduma ak lii dama ci wax mais loolu du yàq suñu ànd bëñ ak Lamine ñëw dëkk chaque jour ñu màttante ba Lamine sotti deret mais kenn génnul gémmiñ gi et continuer à vivre ensemble dans la cause n'est-ce pas waaw loolu nag sama diggante Ousmane Sonko moom mooy bëñ bi man maay Lamine bi comprendre nga wala moom mooy Lamine bi man maay bëñ bi dara du ko dindi mais yeneen naa fekk yi nga xam ne ces imbéciles qui sont là di wax ay Pastef la ñu représenté ay imbéciles lañ représenté wu del seen représente leur intérêt man Ousmane Ba maa ko j'ai pas peur de man du ma changé man je suis constant je suis nii laa def lu ma bëgg a wax dinaa ko wax suba bu fekkee dañ maa war a yóbbu Sénégal
damay dem wo la problème mais sama tank Sénégal ci force